Coucou, hello mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne béggee leen happy leen enjoy leen seen live ci saa yoo leen ko mënee dee leen reetaan di feexal seen xol daa di koy suukar ba mu saf rek ngeen diigal ci galaas rek daa di naan mu daa di sedd nee naa la àddina dara yàggul te dara jaru fi dara. Dans la vie il faut être intelligente, faut pas rentrer dans les détails des autres bu leen kenn jël daa di leen def arme rek di leen xeexee ngeen di ko nangu ndax nee naa la fii ku fi xuloo di nga juboo waaye ku fi xeexit di nga juboo kon nee naa la boo jëlee problème mu jàmbur nga daal di cay dugg rek ba des ca nag bu boobaa yaay tooñ sa bopp. kon nee naa la ki am problème am na régler problème am moom mi mu concerné waaye yow mi nga xamante ne sa yoon nekku ca rek bu ca daal di dugg rek ñu di la manipuler ak di la ping pong rek daal di lay dugal ca biir rek di la xeexee nga di ko nangu ndax man nee naa Rita man dama happy dama enjoy sama life ba nga xamante ne dugguma ci daraay détail ak waxu no change kon bu leen ko nangu yéen tamit fu ngeen tollu dee leen di reetaan rek di am jàmm di def ci seen xol bi lu koy fiixal ndax nee naa la xol mooy nit sa xol bu bonee nga dugal fa lu bon rek da ngay daal di amee feebar te dara jaru ko te nee naa la nit waroo nangu nit di la manipuler ak di la xeexee def la arme rek saa yu nekk mu di la xeexee rek nga di ko nangu ndax nee naa la ku fi xuloo di nga juboo ku fi xeexit di nga arrangé waat sa problème ba mu réglé rek bu ko defee nag boo ca duggee nag yow nga daal di des ca biir. kon dee leen happy di belli saa yu nekk rek di am jàmm rek di enjoy seen life nee naa man dama happy damay bégee damay enjoy sama life dara duma stressé te dugguma ci daraay détail nee naa la kenn duma jël def ma arme di ma xeexee ma di ko nangu te yéen tamit bu leen ko nangu ndax àddina dafa neex te dara yàggul te boo suukaree sa àddina rek daal di ciy digal galaas daal di koy naan rek bu boobaa rek da ngay daal di am jàmm rek bañ a daal di jël sa xol bii rek muy xut-xuti nga di ko bon di ci dugal ay affaires yu bon rek ak di yéene nit ñi lu bon kon nee naa leen am leen jàmm nekk leen ci jàmm saa yu nekk Sénégal lu dul jàmma ko gën kon fu ngeen tollu rek bañ di dugg ci saytaane fimiste ak rambaaj rek ak di jaxase ak di ruutaale nee naa musicien yëpp ñoo bëgg lu ñu bokk ñoo bokk lu ñu bëgg te nee naa la ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm kon nañuy rafetal affaire yi rek kenn bañ a nangu rek ñu lay jël di la xeexe ak di la def arme di la xeexe ndax nee naa la bu subaa ngay comprendre te fii lu fi ñaaw rek bés dina ñëw mu daal di rafet waaye buy rafet tamit ña ca duggoon ñaaw ca rek nañu fexe ba bu ñu sëgg rek daal di rus kon may ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne lu dul jàmmaa ko gën te jàmm dafa neex ndax day dundal xol te daf koy naatal kon am leen jàmm foo leen di toll maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen wax ne rek bàyyi leen xel bu baax ci këne bu leen nangu kenn jël leen def leen arme di leen xeexee ndax Sénégal nee naa la dafa neex boo amee jàmm rek da ngay daal di am nekk si jàmm boo yéenee ñëpp jàmm rek da ngay daal di nekk ci jàmm bu ko defee Sénégal daal di am jàmm kon tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax maa ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo may seetaan di leen wax I love you so much thank you te bu leen dugg ci benn problème mu jàmbur ndax ku mu concerné wul rek concerné wu la I love you so much thank you